waa Fall Cheikh. waa Fall maa ngi siyaar. lépp tawfeex. sant bu baax macha allah. saa jëfate. yaa jëfate. kon tey Mafatihul Jinaan la ñu jëm. Mafatihul Jinaan. Mouhamadiyal Habib mu ngoog. Mouhamad le bien-aimé. moo ngoog bien-aimé le bien-aimé macha allah. waaw kon eeru Daaru Muxti. Daaru Muxti la ñuy dem tey. ayca bismillahi rahmaani rahim. مداليا هغل مبين مال البرية يتيا بين ومالي خير لا يبين من بشار ونعمي. waaw kon Fall léegi loolu lan lay signifier ci nasaraan. macha allah waaw comme ku tedd gi muy naan Dieu m'a guidé à la vérité évidente. Qui a été clarifiée par la création et ce qui n'a pas été clarifié par tout autre que moi. Concernant les bonnes nouvelles. mu ngoog foofu Serigne Touba dafay wax ne ci madalil xaqul mubin ñaari xeetu xam-xam moo am muy haybu wa shahada muy baatin ak zaahir. Serigne Touba dafa wax ne malakani zaahiru ahkaman alat wa malakal baatinu hikmatan badat. dana xam-xam bi doomu aadama yi xam yàlla xamal na ma ko te may na ma ko waaye bépp xam-xam bu ump doomu aadama yàlla xamal na ma ko te may na ma ko. Sëñ Tuubaa waxit ne allimtu yaqina ana mawlaaya kaana lii wa kaana muqafa man qalani yardau. nee na xam-xam bi ma yor ci suñu borom subhanahu wa taala amul kenn bu weesoo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne mooy sama sang amul benn mbindeef bu ko xam. moo tax mu wax fii ne madaalil xaqul mubin maalil bariyati yabin yàlla xamal na ma xam-xam bi nga xam ne ñëpp mën nañ ci teg seen bët mooy lu nit mën a xam rek ak mbindeef moo mën a doon muy malaaka muy jinne loo mën a xam rek lu maanaam yàlla xamal na ko xam-xam zaahir xam-xamu zaahir waaye xam-xamu baatin bi nga xam ne moom ndax baatin ay xam-xam yu bari la yu ne ci biir dafa am xam-xam yoo xam ne suñu borom rek ko xam am yoo xam ne da koo xamal yonent yi am yoo xam ne da koo xamal saaba yi am yoo xam ne da koo xamal malayka yi waaye xeetu xam-xam yooyu yëpp am na ci xam-xam boo xam ne nag ku dul yàlla ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam xamu ko Sëñ Tuubaa nee na bu weesoo ñaar ñooñu xam-xam boobu man rek man yàlla man Sëñ Tuubaa man rek man maa xam-xam boobu bu weesoo yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak suñu borom subhanahu wa taala kon daal ñu xam ne li mu wax ne inna allazi min allahi yasu qaaba an yakun fii fu soog ila yahadallahu ma lam yakuni wala yakun abada li mumkini karaama la ci biir karaama yi ndax ku dem ba doon ci yàlla xam-xam bu malayka yi xamul yonent yi xamuñu ko bu weesoo yonent bi sallallahu alayhi wasallam saabatul kiram yi xamuñu ko ak koo mën a doon xutbu samaan boo mën a doon li Sëñ Tuubaa xam-xamoo ko ndax moo tax moo ko waxal bu ko madaaliyal xaqal mubin maa lil bariyati yabin wa maa li xayri la yabin min busharin wa ni'am lim xam kenn xamu ko. macha allah waaw loolu la. jërëjëf jërëjëf ak sa kon ba beneen incha allah jërëjëf ak sa